mbokk yi kii mooy Mouhamed Tine dëkk CSN ca Caajaay histoire am na du ma ko nettali kenn leer na Sénégal gépp MP3 la diglu ba mokkal alxuraanu karim mokkal goo xam ni yéem na sax njàccaar yi xàmmewul benn arafa alxuraanu karim moo tax keroog bañ ko taajee digg Grand Théâtre loolu yombul ni def ko de jël micro jox ko kaa ngi ni leen laaj leen ko lu leen neex ci alxuraanu karim gaa yi di ko laaj muy tontu gaa yi di ko laaj muy tontu juumu fa benn aaya mokkalam yéeme na waaye sama waa ji mooy Serigne Ousmane moom tamit nekk xale 13 ans yàlla def ni gis du ko def maanaam gisi bët du ko def waaye yàlla ibbi na ab xolam def ci leeruk alxuraanul karim te mbokk yi li ci gën a yéeme mooy ki ko jàngal moom tamit yàlla defalu ko ab gis waaye ibbi na ab xolam ba def ci alxuraanul karim moom lañ doon lanceel kañot fan yi ci daanaka lu mat juróomi fan sénégalais yi dugal lu mat 25 millions ngir ñu war faa tabax daara joo xam ni képp ku yàlla def ni natoo la doo gis nga ñëw fa ñu accueillir la fa jàngal la alxuraanu karim waaye yar la yarub charia incha allah te dinañ ko taxaw ba mu mat waaye mbokk yi sëñ Ousmane daa mokkal goo xam ni bu la gisee li mu lay ñu ko mooy cuq ma fu la neex ci alxuraan keroon na ma ne ko ndax xam nga Mouhamed Tine mu daane ma koy Mouhamed Tine ma ne ko yéen ñaar laa bëgg a dajale mu nekk jongante boo xam ne bu neex la ci ñooy seen diggante ñoom ñaar ñu xool ñoom ñaar kan mooy jël ndam li dinaa leen tegal benn prix incha allah kon sénégalais yi maa ngi sàkku ci yéen ngeen ñaanalal ma ñaari jëmm yi ñaanalal leen ma leen ci commentaire yi ñaan bi du leen wàññi dara ñaanalal ma leen ngir yàlla ak alxuraanu karim ñaanalal ma leen te ngeen mayal ma ay kër ñaari jëmm yi ñaar yi sak lañ ci Sénégal mbokk yi bu romb vidéo mukk te ñaanaloo ñaari jëmm yi waaye tamit mayoo leen ay kër ngir yàlla ak alxuraanu karim ñaar ñi seen jogante nar naa neex lool ndax bu boobaa yéen a leen di laaj direct ñoom ñuy tontu incha allahu rabbi bu ko defee ñu tegal leen prix yaa ngi waaj loolu waaj leen ko waay mbokk yi loolu dana neex lool